assalamualaikum assalamualaikum gaay ñu siar waat mbokk aduna mbokk senegal gaay ya di wax rek nek mais mo ñu wax cette pasouté tigre d'or bi senegal amul baye ya comme ni nga wax rek bon xamna ni gën gëlema gis quoi mais ñi ci jéggul xëy na temps yité mo xawna bari mais gaay nga xam ñu dañ wo di ñëwé vraiment ñu leen sant quoi té dañu andi self bo xam manam nit da lay ñëw ëpp le doori dal les poignets ñaar loxo ko ñu top action gaay toujours sa poignée damay nek en garde les mains droites mo mo saisir les mains gauches dañ ñeu dorbe le coup fi pour wañu parce que boko doro automatiquement dorbe day wañu legui li bo wara day lem fi lay do sama 1 2 3 les mains droites moy ñeu accompagner fi dorbe le coup dorbe dans décrétation.